bismillahi rahmaani rahim. kon mbokk yi ñu àndaat ak yéen ci riwaaya warsh. tey ñu tàmbali suratul baqara. mu ni bismillahi rahmaani rahim. raa gi dañ koy tafxim niñ ko waxe woon rek ci suratul fatiha. arrahmaani rahim, ñaari raa yëpp. yaa gi dafa am li ñuy wax maddul aaridu li sukun. bu fekkee da ngay jàng mu gaaw ñaar nga koy xëcc, bu dee njàng mu xaw a diib ñeent, bu dee njàng mu diib lool nga xëcc ko juróom benn. nga ni alif laam miim. laam ak miim da nga leen di xëcc juróom benn ndax maddul laazim lañ. zalikal kitaabu laa rayb. alif gi nekk ci zalika wala kitaabu boobu moom mooy alif yi nga xam da nga leen xëcc rek li tolloog xarakatay ni xëcc bu yam lay doon. loo mën a wàññee ñaar rek nga koy xëcc. laa roy ba nag boo ci taxawee ba tey noonu la, mën nga koo xëcc ñaar. dafa bokk ci yi nga xam mën nga koo xëcc ñaar wala ñeent wala juróom benn. waaw waaye nga xëcc ko ñeent nag moo ci gën a wér boo ci taxawee. lil muttaqiin, xaaf gi dafa bokk ci xuruful isti'la, maanaam dafa am tafxiim. qi dafa am tafxiim, day xaw a dijj. yaa gi waxoon nañ ci mooy jeexantalu aay yi niñ ko waxe woon rek ñaar wala ñeent wala juróom benn. bil xoy bi, xoyin gi dafa am tafxiim. wa yuqiimuuna soloota, xaaf gi dafa am tafxiim ak sood gi. laam gi ba tey bu dee Warsh da koy tafxiim, du wax solaata waaye danaan assoloota. assoloota noonu la koy jànge. wa mimma razaqnaahum yunfiquun. wa mimma miim googu dafa am gunna, danga naan wa mimma razaqnaahum. raa gi dañ koy tafxiim, xaaf gi dafa am xalqala ndax dafa bokk ci xaraf yi dañ leen xalqala. nii nga koy jàng danga naan razaqnaahum yunfiquun. nuun gi dafa am li ñuy wax ixfa, moom moo tax nga gis ñu def ko verte bi. ixfa mooy doo wax yun waaye danga naan yunfiquun. xaaf gi waxoon nañ ko dañ koy tafxiim. walladina yuminuuna bima unzila ilayk. bima googu dafa am madd bi nag mi ngi nii mu wax ci suuf ni madd mushba sitt xarakaat, dañ koy xëcc lu tolloog juróom benn, loo mën a banke sa juróom benn baaraam. wama unzila min qablika ni ke noonu. nuun gi ba tey dafa am ixfa ndax dafa bokk, zaay gi ci topp dafa bokk ci xurufi ixfa. doo wax unzila waaye danga naan unzila. waaw bima ak wama yëpp dañ leen xëcc juróom benn. min qablik. waaw min googu ba tey dañ koy ixfa ndax xaaf moo ci topp. xaaf gi waxoon nañ ci xurufu tafxiim la bokk. baa gi danga koy xalqala, moo tax nga gis ci suuf bula bi mu ni xalqala. yi nga xam moom lañ bind bula bu leer mooy baa gi nga xam moo nekk ci laa rayb ab, danga koy xalqala. ak razaq xaaf googu ak min qablika baa googu ba tey ci la bokk, danga koy xalxala. wa bil aaxirati hum yuqinuun. waaw laa gi danga koy xëcc, moo tax mu def ko zone foncée. waaw raa gi laam gi danga koy xëcc. nan nga koy xëcc nag mooy bu la neexee xëcc ko ñaar, bu la neexee xëcc ko ñeent, bu la neexee xëcc ko juróom benn. waaw sax na ci riwaaya Warsh nga wax wa bil aaxirati hum yuqinuun, wala nga wax wa bil aaxirati hum yuqinuun, wala nga xëcc ko juróom benn wax wa bil aaxirati hum yuqinuun. kon loolu la ñu wax maddul badal bu soppeeku. a wala i wala u, bu la neexee xëcc ko ñaar wala ñeent wala juróom benn. raa googu nag defu ci benn màndarga waaye dañ koy tarqiq, dañ koy woyofal ci Warsh. da ngay wax wa bil aaxirati. xaa gi nag dafa am isti'la, maanaam dafa am tafxiim, moo tax nga gis ñu bind ko bula foncé. yuqinuun, xaaf googu dafa bokk ci xurufu tafxiim te mooy xussa daxtin xid, ñooy xuruful isti'la. ulaika ala hudan min rabbihim.
ulaika am na maddul muttasil da nga koy xëcc juróom benn moo tax mu ni maddu mushba sitta xarakaat. hudam min rabbihim hudam min rabbihim waaw hudam min rabbihim hudam min rabbihim miim gi da ngaa gis ñu def ko vert foncé li muy wane mooy dafa am ixfa noonu nga koy jàng dafa am ixfa nun gi nekk ci hudan gi doo ko jàng hudam ngay jàng. min rabbihim gisoo nun gi dañ koo def couleur boobu nga xam ne moom la ñuy wax couleur doomu taal kenn du ko jàngale nun gi da ngay wax min rabbihim raa gi tamit nga tafxim ko ngay wax min rabbihim. wa ulaika humul muflihun wa ulaika boo gisee ci ginnaaw ugi am nag waaw waaye gis nga couleur biñ ko binde mooy wane ni kenn du ko jàngale da ngay wax rek wa ulaa waaw da ngay jóge ci ugi dal ci laa gi bu ko defee nag alif gi ci biir ginnaaw laa gi alif googu dañ koy xëcc ndax maddul muttasil la dañ koy xëcc juróom benn. humul muflihun foofu mooy taxawukaay aay ñaar wala ñeent wala juróom benn ba tey.